سورة الإسراء ملأ كيتو أكسين متوقع سرين بنيام سرين بنيام ميجي يقل يبني تيونا في كادو كليفام موي سرين مودا بمباكي نخم لنيوم نيار بوكليب سرين عبد الله مباكي بروم تربي مولين تو سرين توبا كتو بروم جنك جورم دوخ mom bi serigne touba demé gannaar mamam lañ fa jox serigne touba mu bok ci xéetu yonnati bi ali sallatu wassalam kon fi téwé téwna fi en tant que seutu yonnati bi téwna fi en tant que seutu serigne touba néna serigne bi nak moko yabal fi mu téwal ko fi mu len di yégal ni len serigne bi néna talibem yi nga xamni ñoo aju ci mom té nek bitim rew dañoo yagg nek fofu di sonu di liggéey di yonné seen xaaliss fi ngir bëgg ku leen di jëndal ay kër ak di leen tabaxal ak yu demee noonu te du tax ñu am lan ca bëgg loola tax bi ñu xoolee soxna si ma ànd ak borom këram nekk ca Europe di liggéey di daan dooleem nekk ku cub ku xam li muy def xam fu mu teg tànkam gis li muy def ñu jël seen taalibe yooyu yëpp wax leen ñu bootu ci ginnaawam ngir kenn ku nekk loo bëgg ci lu demee nii nga amee ko ni nga ko bëggee te ñoom ñii kat ku leen gis koo leen gis na nga xam ni fofu lu wéra fa ne lu duggu fa ne loola tax moom mu ñëw teew fii teewaaleel sëriñ bi ba ñu xam ni kii nga xamante ni moo tax mu jóg tey jii muy soxna umum yi lii mu nekk tey jii képp koo xamante ni yàlla dogal na nga bëgg ko ba tàmbi ci moom yàlla dana la dibali ba na nga ko bëggi da nga ko amee noonu ndax jub rek mooy li am solo wàccal mango geeg wàccal garab gu ne di nga ko dégg wàccal ron gi nag doo ko dégg juba tax kon yaakaar naa ni loolu la sëriñ bi wax ne nag ci gàttal ñu xam ni daal soxna si tax mu teew sëriñ bi yabal ko nit ku baax la nit ku jub la nit ku jara jàppale la waaye képp koo xam ni tamit ñëw nga ci moom bootu ci ginnaawam ngir bëgg li nga bëgg yàlla dana la dimbali ba la nga bëgg da nga ko amee da nga ko bëggee incha allah.